SeneInfo International. SeneInfo International, SeneInfo.net, bonjour daleen ak jàmm si lu gën a fës si xibaar yi tey mercredi 28 décembre 2023. Enquête moom dafa def dans sa une mu ne les choses sérieuses commencent moom journal bi mu ngi àddu si li nga xamante ne moom mooy clôture des dépôts du dépôt des candidatures donc mu ñu koy xamante mu ñëw si journal bi mu ne Sonko étale son programme présidentiel 2024 donc loolu la journal bi tey ñëw xamal tey à sa une ñuy des rek si journal bi mu ne affaire Ndella Madior Diouf vers l'ouverture d'une information judiciaire donc loolu la journal xëy enquête xëy titre tey à sa une. Le Soleil ba tey rek mu ngi ñëwaat si élection présidentielle bu 2024 mu ne 79 candidats à la candidature mu ne la pré-campagne et la campagne débuteront loolu la journal bi xëy xamal respectivement les 5 et 4 février 2024 selon le CNRA donc CNRA mu ngi xam ne campagne bi ak pré-campagne bi dina débuter le 5 janvier bi ñu dëgmal jusqu'au 4 février. Donc, ce qu'il faut savoir sur la suite de la procédure contre la réintégration de Ousmane Sonko dans les listes électorales, agent judiciaire de l'État saisi la Cour suprême. Donc, le journal bi mu ñu koy xamante dans sa une. Donc, ñu des rek ce journal bi mu ne hausse de saisie des négociations mu ne face à l'inquiétude des pharmaciens l'ARP rassure. Donc, le journal bi ñëw xamal tuuti dans sa une. Et Sud Quotidien ba tey rek dafa procéder dans la même lancée mu ne Sud Quotidien ba tey dafa waxaat encore rek si présidentielle 2024 bi mu ne le dépôt des dossiers de candidature bouclé donc ni ngi démb si minuit la ñu bouclé dépôt candidature yi moo tax mu ne les 7 sages en scène donc loolu la journal bi tey ñëw xëy tey titré ñu des rek si journal bi mu ne année scolaire et académique 2022-2023 grève tout azimut sans fermeture d'université école balafré donc mu ngi àddu rek tey ba si crise scolaire bi mu def ko dans sa une donc mu ne pré-campagne de la présidentielle 2024 mu ne les médias interdits de diffusion d'activités des candidats du 5 janvier au 3 février donc loolu la journal bi xamalte dans sa une. Walfadjri ba tey rek dafa ñëwaat si benn interview boo xamante ne accordé na ko ki nga xamante ne moom mooy Thierno Alassane Sy nekk candidat à la présidentielle ki nga xamante ne moom mooy Thierno Alassane Sy nag mu ngi xam le ne nee na beaucoup croient qu'on ne peut pas voler les élections mais donc moom dafa commencé daal di njuux njaa di jiixi jaaxa si élections yi nga xamante ne moom la ñu déglu man parce que dañu yaakaar ne peut-être que am na transparence mais suñu sukkandikoo si journal bi ak Thierno Alassane Sall moom nee na élection yi mën na am ay njuut ak mun na loolu la journal bi xamal mu ne l'argent moom la journal bi xamal ñu ak Thierno Alassane Sall mu ne rek l'argent a circulé durant le parrainage kooku si Thierno Alassane Sall aussi loolu la xamle na xaalis bu dee bëri donc mu ngi doon circuler bu ñuy def parrainage bi mu def ko Walf Quotidien moom titré ko loolu dans sa une. L'As moom dafa ñëw rek si voilà conseil constitutionnel bi mu ne clôture du dépôt des candidatures à la présidentielle mu ne les candidats à l'écoute des sages donc les trois sages voilà ñu ngi doon candidats yi ñu leen di déglu donc ñoom ñoo war a li nga xamante ne ñoo recevoir ñi nga xam ne moom mooy dépôt yi journal bi ñëw dañu ko xamal ñu ne centenaire de la naissance de Cheikh Anta Diop l'œuvre du pharaon sera vulgarisée dans les écoles et universités donc la journal bi ñëw xamal tey dans sa une ñu des rek ce journal bi mu ne désistement de plusieurs candidats à la présidentielle des renforts pour les coalitions en lice en 2024 donc comme ni ñu ko leen ko xamee candidats yu bari dañoo désister à la présidentielle ba mu des 119 ñoom ñoo jot a àddu pour le moment donc journal bi aussi ñëw wax ci désistement boobu ci def gëstu bu yaatu. Libération moom dafa ñëw rek ci enquête de la brigade de protection des mineurs sur la pouponnière de Kër Yaba Mandé mu ne tout sur une effroyable affaire donc journal bi moom dafa ñëw rek ñëwaat ci pouponnière boobu nga xamante ne Ndella Madior Diouf moo ko ubbi woon di ci toppatoo ay xale mais ba tey ak difficulté yu fa am yëpp ak problème yu fa am yëpp moom ki nga xam ne moom mooy Ndella Madior Diouf ak ñi mu doon liggéeyandoo
ñoom jàpp nañ leen ba ñu ngi foofu noonu defal na leen mandat de dépôt donc journal bi ñëw xamal ñu ko mu ne homicide involontaire maltraitance d'enfant donc loolu la enquête bi xamal mise en danger de la vie d'autrui, exercice illégal de la profession de médecin, ouverture et exploitation d'une pouponnière sans autorisation administrative, traite de personnes, la longue liste des incriminations visées par les enquêteurs. Donc, enquête par donc son assistant Cheikh Tidiane Ndiaye révèle avoir assisté docteur Ndella Madior Diouf lors de 3 accouchements. Donc mu ne bébé Youssou, bébé Akon, bébé Zuleka, Ndella Madior Diouf, bébé Mohamed, Samba Ndiobenka, bébé Marema, bébé Bijou Ngoné, bébé Djoumadjan, décédés dans des conditions atroces. Dans le journal bi xamle les bébés Madi Kenya, Baye Dieye Faye, RN Saba, introuvables. Donc loolu moo nekk situation bi nga xamante ne jot nañu ko recensé fi nga xamante ne moom mooy pouponnière Kër Yelmandé, Ndella Madior Diouf doon ko jiite doon ko gérer. Donc ñu nemmeeku foofu daal vraiment un mauvais traitement ci xale yu ndaw yoo xamante ne tout temps que xamuñu dara ñu enquête bi daal loolu la fesal donc ñu jeexale rek ci quotidien dafa ne l'AGE pour réinscription de Ousmane Sonko sur les listes électorales mu ne l'AGE pour voir la Cour suprême le recours déposé avant la date limite loolu la journal bi xamal ñu des rek ce journal bi mu ne le ñaani arrive après le Waalo donc marine nationale moom renforcer na son arsenal comme ni ko journal bi waxee léegi am nañ beneen bateau boo xamante ne mu ngi tudd le ñaani moom mu ngi foofu noonu ci marine nationale ñu jeexale rek ci SYTJUST bi nga xamante ne moom mooy grève encore moom adapté na aussi jëlaat encore 112 heures yoo xamante ne dañ koy observé waat une grève de 112 heures journal bi ñëw ne en débat de hiérarchie donc SYTJUST fonction publique mooy syndicat des travailleurs de la justice ñu ngi def grève ba tey donc journal bi ñëw defal ñu ko xamal ñu ko tey dans sa une. Chers internautes de Seneinfo International lii la leen indiloon tey si li gën a fës ci xibaar yi tey mercredi 28 décembre 2023 ñu ngi jaajëfal bu baax a baax ñu ngi di jaajëfal bu baax a baax ci teewlu bi te di leen ñaanal yendal jàmm. Seneinfo International.